أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فائدته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi teewlu Faadobi TV ñu ngi nuyuwaat ñëpp kenn ku si nekk si turam ci jëmmam di ñëw si deuxième numéro ci waxtaan ci tariqa ak tijaaniya comme ni ñu ko waxee nag bu ñu dugg ci waxtaan wi dañuy nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañu àndal ci liggéey bi jiital ci directeur général Faadobi TV Cheikh Ibrahima Ndiaye di nuyu lool di ziara Cheikh Babacar Diouf borom Ar-Risala nga xam ne altine bu jot mooy ànd ak ñun fii ci Faadobi TV ak suñu sponsor officiel Gueweul gi Couture ànd ci ak seen directeur général bu Gueweul El Hadj bu Gueweul Jabaay jàpp na bu baax ci liggéey bi comme ni ko yàgg defee yoon bu njëkk waxoon nañ ma maanal imsaak bi tariqa tijaaniya lan mooy maanaam jàpp tariqa tijaan bi leeraloon nañ ko ci numéro bu njëkk bi numéro tay bii nag ñi wax ci ne gannaaw buñ leen waxee lan mooy tariqa bi ba nit ki décider jàpp ko balaa mu koy jàpp nag yenn ci condition yi nga xam ne moom lañ koy tegal waxoon nañ ko ne mooy respecté ñëpp waaye mënoo jàpp tariqa bi te ne ko digg jullit waaye tam nga warmal mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir tariqa bi nga jàppee ko comme sa bopp jëfandikoo xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi kenn du gëm dëgg gëm dul li ngay bëggal sa bopp loolu ngay bëggal keneen kuy sa moromam jullit te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo waxoon ne nag al muslimu man sallima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi jullit maa koo xam ne jullit yi mucc nañ sa làmmiñ waaye mucc tam sa loxo dañuy wax ne imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé bu koy wax dafay faral di wax ne kon mooy koo xam ne bu jullit ñi muccee ci sa làmmiñ loroo leen ci sa làmmiñ loroo leen ci sa loxo da ngay fexe ba di leen jëriñ ci sa làmmiñ di leen jëriñ ci sa loxo loolu nag buñ ci ñëwee di lay wax ci tariqa tijaan bi gannaaw buñ la waxee ne lii mooy tariqa bi ba mu doy na nga bëgg cee jàpp nag soo ci waree jàpp nag dañ la wax ne la yim ci am yëpp ci ay bénéfice dafay laaj benn sacrifice boo xam ne danga ko def waaye tamit dafay laaj nga xam ne tariqa bi soo ko jàppee dootoo ko bàyyi lu des ci sa dund noonu ngay continuer ba ngay dajee sa borom ne nañ tariqa bi defut lu dul gën laa rafetal te organiser la topp gi ngay topp yàlla su fekkee ne dañ la wax ne la da nga respecté julli yëpp julli juróomi soo ko mënee nga koy defee ci jàkka yi bët bu set da nga jàngal Alxuraan da nga jégalu yàlla da nga jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga wax laa ilaha illallah nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul dara lu ko gën nga xam ne bés benn ci bokk na ci wala mën nañ ne moom mooy gën a diis sax ci balaase ñuy peese jëfi jaam yi léegi nag tariqa bi gannaaw boo gisee li ci nekk ci ay may ba nga bëgg cee dugg nag ñu ne la taxawal tariqa bi nag am na loo xam ne soo ci duggee def ko danga ciy génn ñu ne loolu mooy lan Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu tënk ko ci benn bayt ne salaasatun taqta'u man tamassaka bi zeyli qadmil awliyaa man zaka man axaza al wirda alayhi aw tarak nahjal imaami ba'dama fihi salak kazaka man zaara waliyan mutlaqan hayyan aw mayyitan fal imaamu atlaqa mu ne salaasatun ñett ngi nii yoo xam ne taqta'u dafay dagg man tamassaka koo xam ne jàpp na
salaasatun taqta'u man tamassaka ñett ngi nii yoo xam ne dafay dagg ku jàpp ba pare kon jàpp nga jokk nga waaye am na ñetti mbir yoo xam ne soo ko defee danañ la dagg ci tariqa bi bi zayyi xadmil awliyaa man zaka ci mbiccam ci buuma bi nga xam ne mooy mottali mooy xaatimal awliyaa bi Cheikh Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu ki nga xam ne mooy ku sell ku baax bi man aqazal wirda alayhi da jël wirda Cheikh Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu ba ci kanam nga jël weneen wirdo ci kaw maanaam jël beneen wirdo teg ko ci kaw man aqazal wirda alayhi nga jël benn wirdo teg ko ci kaw aw tarak wala nga bàyyi man aqazal wirda alayhi aw tarak nahjal imaami ba'da ma fii salak nga jël benn wirdo teg ko ci kawam soit da nga koy boolee wirdo yi nga dem rek ñu ne la wirdo yi de yëpp ci yàlla la jëm waaw man nga jàpp ci bii jàpp ci bee jàpp ci bee jàpp ci bee tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi amul loolu boo ko xamee moom kenn kese ngay xam boo jàppee tariqa bi moom kenn kese ngay jàpp doo ko boole ak beneen waxuñ la nag ne la bul xormaal ñeneen képp kuy julli rek da nga koy xormaal da nga koy jox gëddam da nga koy bëgg da nga koy yéene jàmm ji nga yéene sa bopp waaye nag doo jàpp beneen tariqa bu dul moom doo ko bàyyi jàpp beneen waaye doo ko booleeg beneen moo tax ñu ne aw tarak wala nga bàyyi na jël imaam yi yoonu imaam Cheikh Ahmad Tijaani bi radiyallaahu anhu wax na maa fii sa rek gannaaw boo ci sóoboo kazaaka naka nuuru man zaara ku ziyaare wàlliyan wàlliyu hayyan mooy wàlliyu mutlaqan ci luñ jooyal la moo xam nga ziyaare wàlliyu hayyan wàlliyu woo xam ne dafay dund aw mayitan wala woo moo xam dafa dee wal imaamu atlaqo loolu boo ko defee moom Cheikh Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu jooyal na la maanaam yow booyal na la booleeku la ci mbooloo kon ñett yaa ngi noonu salaasatun taqta'u man tamassaka bi zayli xadmil awliyaa man zaka nga ne ko ban ak ban mi ne la man axadal wirda alayhi loolu bu njëkk bi la boo jëlee wirdo ci kaw wala nga jëm ko booleeg beneen wirdo aw tarak wala nga bàyyi ndax jël imaam yi ñaareelu yoon jël ko wala nga jël ko ba ci kanam nga bàyyi ba sàgg ne bu tey nga wirdo bu gannaaw subaa nga bàyyi bu la neexee nga wirdo bu la neexee nga bàyyi yow Cheikh Ahmad Tidiane boole ko la ci boppam waaye nag moo tax ñu war toujours di yeesu di dem ci cheikh murabbi wala muqaddam yi ñi ñuy yeesalal suñu wirda Tijaan ñu continuer di jox comme nu mu waree waaye nga ziyaare wenn wàll yu moo xam dafa dund moo xam dafa dee waxuñ nag ne la bul ziyaare ji bàmmeel wala bul dem ñaanal néew waaye ziyaare ngir tëbbulu ci moom xekk ma ci loolu nag xekk ma ci nit ki warta mën a jàpp beneen tariqa parce que dem ci beneen tariqa gis ci lu raw li ngay gis ci bu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallaahu anhu mënta nekk comme que nag mënoo am lu ko gën kon jàpp ci ba pare dem ci jàpp ci beneen du lu xelu benn ngi noonu ziyaara wàlliyu waxuñ dem ñaanal ni waxuñ fi génn àdduna waxuñ dem jokk mbokk waxuñ ziyaara wàlliyu ngir tëbbulu sàkku ci moom barke wala yenn yu mel noonu la ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne wàllu yëpp moom moo leen di nandal wàllu li ñu am yëpp moom mooy xaatimil awliya comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee xaatimu nubuwwa Yonent bi ci Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne qadamaaya haataani alaa rukbati kulli waliyyin min ladun aadama ilaa nafxati suur sama ndëgg yi maa ngi ko teg ci ndoddal bépp wàllu yàlla te loolu la ko dalee ci aadama la ba ba ñu wal boobu kon nag koo xam ne wàllu yëpp moom moo leen tiim te moo ko wax te gëm nga ko kon kooku boo jàppee ci moom mu garanti la ñu garanti kanaa balaa ngay dem ñu uti leneen feneen dafa am loo soxla te nekkul ci ni nga jàpp ba pare kon xëccuma ci loolu mooy soo jàppee ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallaahu anhu li nga soxla yëpp ci tëbbulu ci barke ci njëriñ moo ngi ci moom mënoo ko fekk feneen wala nga fekk lu raw li nekk ci moom feneen kon xëccuma ci loolu mooy wax dëgg yàlla war nga mën a bañ a jéem a dem feneen dégg nga wax léegi nag wirda soo ko jàppee ba pare gannaaw buñ la waxee yi nga xam ne soo ko jàppee te def ko da ngay génn ci wirda wi dañ lay indil li nga xam ne tey boo den jox wirda wi noonu nga war a melal kaanoo wala noonu nga war a doxalee balaa ñoo dugg
ci leneen su beneen yoone ñu door a ñëw nag ci teggi melakaana kuy wirdo nan la war a def. dafa am na ñuy wax condition de validité mooy yoo xam ne nit ki suy wirdo naka julli su ko deful rek wirdo wi baaxul. mooy li ñuy wax yéena d'abord l'intention am yéena def wirdo wi waaye nag yéena dafa am maanaa am nag lafz yi yéena ci baat bi nga tudd ko ne yéena naa jox wirdo wi waaye dañ ne nit ki su fekkee ne heure yu wirdo dafa jot mu jàpp ba set fas yéene wirdo jël kurusam téye ko est-ce que kooku mën a di nga koo wax yéene woo kon yéene ci maanaa dafa am. naka noonu julli jot na nit ki jàpp sol ay dàllam aw yoonu jumaa ja dem ba ci jumaa ja mu kabbaaru xarmal julli ba mu paree la man damaa fàttee yéena nga ne ko yéena kat yaa ngi ko war a def ci diggante ci kabbaaru xarmal diggante allahu akbar ji te yéena woo kon sa julli gi yàqu na. léegi est-ce que yéena raw na jàpp ak tànk yi nga doxee ba ci jumaa ji loolu yéena bu mat la kon yéena ci maanaa dafa am. ñu déggee ko ne nit ki su jëlee kurusam rek teg ko yéena bi yéena na ba pare waaye nag kon taamu nañ ci nga beesal yéena mooy balaa ngay wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim nga yéena ci sa xol ne yaa ngi fas yéene jox wirdo wi. gannaaw yéena laab soo ko mënee laab ci ndox comme boo bëggee julli nooy jàppoo nga def ko loolu taamu nañ ko wala sax moom moo war su fekkee c'est possible mais tout est dans la mesure de possibilité soo ko mënee def. ak noppi ci leneen lu bokkut ak wirdo bi noppi ci làmmiñ waaye noppi tamit ci xol ak ci xel maanaam sa xel mi ak sa xol bi ak sa làmmiñ bi lépp sa làmmiñ bi buy tudd na tudd lu jëm ci wirdo bi muy baati alquran yi ngay jàng istixfaar yi salaatu ala nabi yeeg laa ilaaha illallaah yi. sa xol buy aju na aju ci wirdo bi donte 100% la jëfe la. sa kalime tamit nanga ko taqal ci wirdo bi kon yooyu mbir la yoo xam ne dañ ko soxla ci koo xam ne dafa war a jox wirdo wi. am na yeneen ñu ci taamu nag su fekkee lu mën a nekk la mooy nga toog taamu nañ ko jublu penku taamu nañ ko wax ndànk taamu nañ ko parce que wirdo dañuy si bu fekkee ne wirdo laazim la suba ngoon ngay wax ci kaw wala bu fekkee yow kenn la waaye nag su fekkee ne wasifa la par exemple nit ñi ci kaw la ñuy wax. léegi nag su fekkee ne da ngay wirdo am na yenn yuñ la may yoo xam ne war nga koo mën a def te du yàq ci sa wirdo bi dara doon te ñàkk koo def moom moo gën mooy nga junj comme nit ki war a soxla benn objet bu nekk ci néeg bi lu mu soxla nga joxañ ko ne ko fee la nekk waaye nag bul tudd benn baat mooy nga junj. naan ndox mën nga ko def booy wirdo waaye dafay fekk soo ko naanut nga loru parce que naan dafay yàq wirdo bu fekkee da nga naan ci sa bànneexu bakkan dafay yàq wirdo waaye su fekkee ne nag da nga am problème wala nga fàtta nga xam ne boo naanut sa bakkan mën na ci des bu boobaa dañuy sauver bakkanu doomu aadama bi mun nga naan ko boo xam ne di nga mucc ci loola naroon la dal. waaw wan na desitu ñam bu desan sa gémmiñ nga war na ko tayoo ko loolu yàqul wirdo. wéedu ci fenn loolu yàqul wirdo. am na tamit lu ñuy wax tontu ku la woo maanaam bu fekkee ne da nga toog di wirdo nit woo la waaye nag dafa am ay exception boo ayoo sa wirdo dafay yàqu waaye daf ne su fekkee ne am na ay cas exceptionnel yoo xam ne nit ki suñ ko woowee fekk muy wirdo mun na dagg wirdo bi tontu ko waaye am na ñu ne bu mu wax lu romb ñetti baat ñuy tontu nag dañ ca joxe ñetti exemple naka mel ni doom joo xam ne baayam daf ko woo wala yaayam maanaam fekk muy wirdo war na mën a dagg wirdo wi tontu waaye tamit du wax joo xam ne dafay génn totalement ci wirdo wi. naka noonu taalibe sëriñam woo ko wala yu mel noonu war na mën a tontu waaye jigéen tamit jëkkëram woo ko war na mën a tontu waaye lépp nag du tontu wax bi du gudd goo xam ne da ngay génn carrément
ci wirdo bi daroora yi rek lay nekk muy nécessité li nga xam ne dañ koo sib ci wirdo may nañ la nga wéeru sart may nañ la nga wéeru may nañ la nga toxal dara comme lu mel ni benn yet bu nekk sa kanam nga toxal ko yooyu yëpp yàqul waaye wirdo lazim wax ci kaw dañ koo sib tourné dañ koo sib xalaat leneen lu bokkut ak mbiri wirdo wi dañ koo sib waaye tamit nelaw yu oyof yoo xam ne du yàq njàpp dañ koo sib comme daanaka boo xoolee booy wirdo jàppal na rek ci julli nga nekk am ay mbir yoo xam ne nag soo ko defee sa wirdo wi dafa yàq mooy réciter en syllabe maanaam baat yi nga koy benn bennal au lieu nga wax allahumma nga naan allahumma yu mel noonu daf koy yàq baat yi dañ koy tudd comme ni mu ñëwee nga bañ ko réciter di benn bennal baat yi comme mel ni kuy hijji kuy jànge ijji yooyu mën na yàq wirdo parce que dafay changer sens bi kon ak wax du gaaw a gaaw di wirdo lu rapide gaaw gaawaay boo xam ne baat yi sax doo ko tudd daf koy yàq ree bañ dégg sa baat daf koy yàq kon yii mbir la yoo xam ne dañoo waxoon ne dañ ko leeral mu jëm ci lu jëm ci joox wirdo lazim la wasifa la wala zikr ajma lépp lu ñuy wax nag ci mbiri tegg yi yoo xam ne wirdo lazim la wala wasifa la wala zikar ajuma la jàppal ne da ngay mel ni ku nekk ci julli soo mënee jublu penku na nga jublu penku soo mënee laab ci ndox na nga laab ci ndox soo mënee ñàkk waxal kenn na nga ko def bul naan ci lu dulul loraange war a dal sa kaw mën nga wéedu ci dara waaye tamit na nga aj sa xel mi sa xol bi ak sa làmmiñ mi ci lépp loo xam ne dafay ñoŋal wirdo wi beneen numéro bi di ñëw dañ mën a wax ci teg gi xini koo xam ne dafa war a wirda te Baay radiyallaahu anhu wax ko ca ruuxul adab ne boo commencé wirdo yan melakaan nga war a melakaanoo yan relation moo war a nekk sa diggante ak ñooñ tariqa bi ban relation moom moo war a nekk sa diggante ak sa muqaddam sa cheikhul murabbi booy wirdo yaag Yonent bi lan moo nekk seen diggante booy wirdo yaag Cheikhna Ahmad Tijaani lan moo nekk seen diggante dëgg bu fekkee yaa ngi ci wirdo wi ku la gis nan la war a fekk nga mel beneen yoon dañ ci wax waaye bi yoon leeral yi rek lañ doon andi mu nekk suñ deuxième numéro wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh